asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Histoire bi nag dafa am ay milliardaires yu tabaxoon jàkk ci benn koñ bi mu tabaxee jàkk waaye nag ñu seet imam bu ragal yàlla ni ko kaay di ñu noddal jàkk ji pare na. imam bi ñëw di noddu léegi nag nga gis gan yi waa fee bi yëpp dañu am alal kenn ku nekk ci yow jéemoo dugg sa jumaa ji julli waaye nag yaa ngi profité ngir lan dalal gat bi ngir defal ko tiraangay àdduna. ci loolu ñoom ñëpp kenn ku nekk di njëkkalante imam bi ne daf leen a bëgg a dalal kenn ku nekk di njëkkalante imam bi kenn ku nekk naan ko kay dal sama kër kay dal sama kër. imam bi tëb benn suur mu am benn kër gu mu dal imam bi mu dalee kër googu ñu defal ko ay tiraanga dalal ko toggal ko ay lekk yu neex jox ko mu naan boisson ay banana lépp. si noonu imam bi pare daal di leen di ñaanal daal di jàmbatante ñoom daal di dem ñibbi bi imam bi demee ñibbi borom kër gi soxnaam di defar taabal ji ba si yàgg mu daal ni ko waaw ndijaay yaa jël xaalis bi ma tegoon ci kaw taabal bi jëkkër ji ni ko danga fay tegoon xaalis mu ne ko waaw jëkkër ji xalaat yu yàgg ne ko kër gi de kenn dugg fi gardien baa ngi toog ci buntu kër gi imaamu jàkk ju dong moo fi duggoon kon moom moo jël xaalis bi. si noonu borom kër gi daal di mer mu tar waaye nag mu mere imam bi waaye nag demul sa imam bi wax ko saa si demee mu bàyyi jàkk jooje di dem ci beneen jàkk ba si yàgg sax wala sax moom mu dem bàyyi dem jàkk toog këram naan imam yi baaxuñu dañuy jàng alxuraan ba pare soo leen dalalee seen kër ndeke sàcc rek moo leen yëkkati. léegi nag diiru at lëmm soxna si borom këram dafa mere imam at lëmm daa su ko imam bi rombee sax day daw làqatu ko ngir bañ a dajeek imam bi. si noonu donc mbokki julli di jàngat baag noonu bu ñaareel bi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jabar bi baax de am na solo jabar bi baax jar na lu ne ndax kii nga xamante ni dafa mere woon imaamu jàkk bi ngir teral gi mu ko teral xaalisam réer ñu dem ba jamono jox jabar ji ni ko woo ko rek naxanteeg jëkkër ji mu del ci waat tey bu fekkonte ni jabar du bon la kon ñoom ñëpp dañuy bokk bàyyi imam bi yàq daram ba ñëpp bàyyi jàkk de imam bi kat dafa ñëwoon ci borom alal yi doon leen jàngal àdduna di leen wan ni leen àdduna lépp loo fi mën a am jaamu yàlla moo ko gën. imam bi kat dafa ñëw ci ruq gis ni waa dëkk bi yépp am nañu alal waaye nag gis na ni kenn jaamuñu yàlla ñëpp a ngi jaamu alal ji ñëpp a ngi xëy di daw ngir alal bàyyi fi yàlla. imam bi kat bëgg leen a topploo yàlla donc nag mënu leen koo wax imam bi dem jëf ñu gis. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ni jëf ju bëri de moo gën wax ju bëri ndax nit ki soo jëfee nit ñi gis rek topp la sax waaye ku dëkk di wax te doo jëf la ngay wax du jariñ kenn. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ni balaa ngaa defar dëkkandoo yu sori yi defaral say dëkkandoo bopp ba pare ndax soo defaree say dëkkandoo bopp mën ngaa defar dëkkandoo yu sori yi. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku fi bàyyi say dëkkandoo bopp nara jéggi dem ci dëkkandoo jàmbur duñ la gëm ndax loo leen wax rek buñ dikkee gis say dëkkandoo nañ mel dañ naan kii duñ fi dara. kii nga xamante ni dafa ñàkk amul dara ñu woo ko muy jiite jàkka mu xool feme bi yëpp ni ñoom xamuñu lu dul daral ak gan defale teraanga àdduna defa ni loolu lay jariñ sa yàlla fekk nag loolu jariñu leen dara kii bëgg leen a jàngal àdduna moo tax mu dem ñu dalal ko yàlla natt ko mu jël seen xaalis mu daal ni imam looy jooy imam bi ni ko tuuma gi ma teg sax atul lëmm mu tax nga mere ma sax taxul ma jooy waaye xam nga lan laa jooy ndax seetlu naa ni yow atum lëmm gi ni yow tamit ubbi woo kaamilu alxuraan di ko jàng lu dul toog sa yitte yépp nga def ko ci àdduna bi te amaana alal ji la yàlla teralee delloo woo sax yàlla njukkeel lu dul sa alal ji sa xaalis bii nii nga xam ni man maa ko jël xamoo dama ko yóbbu xamoo yóbbuwuma ko ba mu tax la nga mere ma ci ba mu tax la nga fàtte yàlla loolu laay jooy. léegi nag mu ne ko sa xaalis bale sa soxna si bu fekkee ne xam imam bi nee na keroog compté wu ma ko sax ndama ko jëlee laa leen ko tegalee ci biir kaamilu alxuraan bi ndax yaakaaroon ne da ngay jàng alxuraan ndax boo ubbee kaamilu alxuraan bi nga gis xaalis bi xam ni imam kat def na lu rafet waaye nag kon biir alxuraan a ngi nii ubbi woo kaamilu alxuraan bi moo tax nag wër nga fu nekk gisoo sa xaalis nekk ba tax na nga tuumaal ma ni maa jël sa xaalis ba tax na ngay ànd ak say xaritu gor di leen wax ni imam bi sàccele ba jàkk ji léegi gisatuma kenn te lépp yow yaa ko def. waa léegi nag histoire bi nag foofu la yem léegi nag lii jàngat bi mooy yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dane
képp koo xamante nii dugg nañ sa néeg wala si sa saal fekk fa alxuraan nga di ko moobalee du la jariñ dara yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xamante ni yaa ngi jàng alxuraan ëllëg taxawaay bis penc ba alxuraan di ñëw di rambu ñi ko daan jàng yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane bàyyi leen di ñaaw njort ci seen mbokkum jullit yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane képp nit ki léegi nit ñi lépp mën nañoo réer la lépp wëlbateeku di ko seet fu nekk waaye nag alxuraan moom dañ koy romb amuñ ci soxla ci moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane gaa yu baax yi leen fi jiitu woon de saa suñ masaane mer wala ñu am jaaxle seen bopp balaa ñuy dem ci kenn dañuy dem ubbi kaamilu alxuraan buñ ubbee kaamilu alxuraan danañ fa fekk aaye bu leen tegtal ndox seen xel dal bu fekkente ni mer la woon wala jaaxle dinañ ubbi alxuraan fekk fa aaye woo xamante ni dina leen bégloo dina dalal seen xel bu fekkente ni jaaxle la wala dara daañu ubbi alxuraan fekk fa sax loo xamante ni seen jaaxle mun naa jeex kon nag mbokki jullit yi tey fii réew mi toll ñépp alali àdduna lañ tal ñépp seen yittey àdduna la ku la gën a doon sëriñ gën laa wax ni maa la gën a xam yàlla gën laa wax ni maa la gën a jàngal yàlla bu ko yàlla nattu woon ñaar dërëm réer sa alalam ja rek fàtte na yàlla te tal nit ñi tumurankem ji yépp merem yépp waa àdduna bi la koy gàllu fu ne mu jaar ko fu ne mu mere la kon nag mbokki jullit yi alxuraan de am na solo donc ñun ñi nga xamante ni jànguñu alxuraan saa suñu gisee kaamul alxuraan sax suñu rangoñ day tuuru ndax la tax ñuy jooy bëgg na ñoo xam lu nekk ci alxuraan am na ñu bëri ñoo xam ne jànguñu alxuraan tey saa suñ seenee kaamul alxuraan rek wala saa suñu gisee kuy jàng alxuraan rek ñoom daañu jooy taw la ñuy jooy mooy kay jàng alxuraan jooyloowu leen waaye ni ñoom ñàkk jàng bi ñu ko ñàkk jàng moo la ñuy jooyloo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax ni jabar ju baax moo mën a dimbale góor ndax góor kat yàlla dafa bindu xolam saytaane dafa gaaw a tàbbi ci xolu góor te saytaane bu la jax-jaxale ngir sa alal ji day mel ni ku jël mattum safara taal ko sa xol bi moo waral soo meree rek mer mu ëpp rek da ngay faat sa bopp waaye nag bu la yàlla tegee sa wet soxna su tedd yoo xamante nii moo raw frigo soo tàngee rek dalay seddal kii nga xam ne meroon na atul la mu mere imam bi dem jël dëkkandoo yëpp yàq deru imam bi ba jàkk ja kenn dootu fa dugg nañ jàpp na ni imam bu bon lañ am fekk imam moo tax nit ku baax bu la ko yàlla joxee doo ko xam faaw bu jafee nga gis ngay door a xam kii mooy kan ndax ñii ci dëkk ñii ci quartier bi ñëpp ay boromi alal lañ yàlla dogal seen alal di ñu tabaxal ci yàlla jàkka ba pare woo ab imam taaj ko fa te ñoom duñ dugg ci jàkka ji di jaamu yàlla lu dul lañ tal mooy teral gan yàlla suñu borom war leen boppam jaaree ko ci ku ragal yàlla mu jëf ñu gis waaye nag jàngalu leen àdduna dafa jëf ñu gis ndax kii kat la mu jàngal borom alal ya mooy seen xaalis la jël xaalis bu bëri te seen xaalis ba yàlla dogal na yóbbu ko nag waaye daf leen koo dugalal ci téere alxuraan atul la mu kaamil ba ubbi wuñ ko xaalis baa ngi sax ba keroog imam ba wax leen ko mu dem ubbil ko boppam fekk fa xaalis ba manqué wul dara te fekk na imam ba bind na leetar ndeke ngelaw moo naawal xaalis bi mu jël ko ngir dugalal leen ko kooku lii la olof Njaay di wax ni jabar ju baax jar na lu ne jabar ju baax soo ko yoree soo naroon a mere nit wala nga naroon a jàpp dóor sàcc wala nga naroon a def nangama ci nangam jabar ju baax moo tax nga fomm loolu yëpp waaye jigéen ku ko yor mu bon amalu la njëriñ loolu dugg lu nekk bu dee mer nga sax moo ànd ak yow tey bëri na ñuy tàqale seen waajur yi jigéen la bëri na ñuy tàqale ko seen xarit yi soo toppee tànk yi jigéen la bëri na ñoo xamante ni ñu ngi tuumaal ñu ci ko yóbbu ko te boo toppee tànk yi jigéen la bëri na ñoo xamante ne nii bàyyi nañ seen i mbokki bopp soo toppee tànk yi jigéen la moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na wax ni kenn ku nekk ci yéen daraja boo mën a am wala alal boo mën a am soxla siira yàlla boolal xoolal ban façon ci ko moo nekk ci moom ndax jigéen kat dafa am jikko yoo xam ne dafa nekk ci moom góor mën ngaa jàng kaamil ba wàcc alxuraan mu di la askanee sa baay wala mu lay askanee sa maam yàlla jox la jabar boo xamante ni daray diina nekk ci moom wala xelam bi dara nekk ci bis boo mere wala nga jaaxle rek jabar da naan la rayal defal lii bari na tey ñu santaale naan rayal bi soo toppee tànk yi jigéen ne leen ko yegg bari na tey lépp loo xamante ni góoram ñu ngi koy def ba pare di wëcc jigéen ak sa dugal boo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na wax saxaaba yi jabar ju baax def na lu nekk jabar ju baax kenn amul njëgam soo ko mayoon ay milliards jàppan leen ko defal ñoo ëpp jabar ju baax loo ko tëralee moo gën a oyof sa la moo gën a oyof laatu yooti yàlla waaye jabar ju bon nag yonent bi nee loo ko jëndee jar na ko ndax kooku la nga ko jox sax ëpp na jàppal ni daf laa war a delloo wëcc ndax amalu la njëriñ nëppum tafara rek la
kon nag yal na leen góor ñi nga xam ne amaguñu soxna yal na leen yàlla may soxna yu baax ñi nga xam ne am nañu soxna yal na leen yàlla may ñu doon góor ba pare am diina tegu ci yoonu siraatal mustaqiim ànd ak yërmande ndax jigéen bu ko xool rafetee nga am yërmande boo dëkkee góor rek saa su meree rek sa yërmande ngay peese xelal ko sax te dal xolam waaye nag jigéen nag soo xamul dara amoo yërmande saa sa jëkkër meree nag te naqari deret ngay boole peese ko ànd sang moom ngeen def na ko si du noonu te saytaane dafa bëri doole kum xas ba dëkk sa kër du fa jóg waaye ku ci mus la ba mu abal la sa kër du ma sa dëkk ak yow kon nag ñoo ngi jégalu bu baax di yemale fii waxtaan bi ba beneen yoon wa salaam mbokkum julli neuf maa lay nuyu di la siyaare seen jigéen seen xarit soxna Maram Yade di wax ne man duma bàyyi kenn su ngeen ma déggee su ngeen ma déggul ñàkk même lii may affaire ni audio ma bañ leen a tontu yëpp mais du dara